ñeent yi nag mooy bàkkaar yi nga xam ni yaram wépp a koy def muy daw cib xare dog sa ñaari way jur di leen merloo yàq alali jullit ak bàyyi julli. kon jikko yu bon yooyu ñu njëkkoon cee wax naw jëf nag koo mën a doon war ngaa xam ni jëf lu mu rëy rëy ak lu ko nit ñi naw naw yow mi ko jëf war ngaa xam ni sunu borom moo la kàttanal ba nga man ko ndax laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim te sax xamoo ndax jëf ji nangu na wala déet kon sant ca yàlla moo ca war te nga xam ni jëf lu mu baax baax soo ko nawee mu daal di yàqu fa saasa. ñaareel ba di rëy mooy koo xam ni foo ko fekk day yëg boppam ak di xeeb nit ñi ak di rëye def yu bari ku mel noonu nag yàlla rëbb na ko. rëy nag bu la dalee war ngaa xam ni doo tàbbi àjjana boo ci jógul fa bii sa maswal mutakabbiriina la alquran wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ni sab xol lu tolloog fépp sànq leen ci rëy ma nga ca doo dugg àjjana. moo tax sëriñ Bay Jaxate wax ni nit sax nu muy dofe bay rëyloo ko xeebi kemam kuy xeebu nit xamagul kuy rëylu it rëyagul ku rëy du rëylu ku am xam-xam du xeebu kemam mbaa kon nga xam ni dafay saf waaju xam te xamul. yàllaa jagoo rëy te waajuy rëy mu daldi alak saytaane xam na ni rëy baaxul nde moo ko bonal. moo tax wa in turid an tajmaa al fadaila fa laazimi taqwa wa da razaila kal kibri wal xasadi wal riyaai wal xiqdi wal buxli wa kal bagdaai. rëy nag dafa am kilifa gu mag nijaayam masa tawat ju metti mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa ni ko dama bëgg nga bindal sama nijaay saafara. sëriñ bi ni ko jox ma àlluwa jee mu jox ko mu bind ca ba mu fees raxas ci ab këll jox ko ni ko boo demee naka sa nijaay naan te lu mu wax na nga ko déglu te jàpp ko bu baax boo delsee nga nettali ma ko. ba mu delloo waxtu guddi la àgg daal di jël saafara sa jox nijaayam mu naan mu def ko biir bu yëngu fanaane ko ba bët set muy wàccu mu metti. ci biir wàccu mi la génne lu mel ni aw dokk wu nuroog aw res nes tuuti mu daal di wàcc liggéey. kilifa ga daal di jël loolu andi ko wan ko sëriñ bi di ko xool ba mu yàgg mu ni ko yaa ko dimbali sa nijaay. li tax ma wax la loolu mooy li muy bari ñum jàngal alquran li muy bari ñum dimbali li muy bari ñoo xam ne taxawu na leen seen diine bu faatuwaale woon lii safaanub aljana la jëm. lii nga gis muy loolu mel ni res mooy ak rëy day sax ci biirum nit mel ni ab cër ku ko faatuwaale faawu nga dem sawara ndax cërub sunu borom la subhanahu wa ta'ala. moo tax ma ni la yaa ko dimbali sa nijaay ndax dañu rëy gi mi ngi bawoo ci yow. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaala zarratin min kibrin. kon rëy lu mat a moytu la. nit ki bu seetloo boppam du rëy mukk te lu waay am ci àdduna ba mu tax koo rëy am na ñu ko ëppale woon fuuf te tey ña nga ca armeel ya. tey it war ngaa xam ni iblis lu ko dal rëy ko teg. ma wax ni iñaan nag mooy ku suñ borom defal aw yiw wala mu yokk wërsëgam wala dara jaam nga bëgg mu ñàkk ko fa saasa. loolu nag ki iñaan su ko jàppee ci xolam rek jàngoro la ju bon sax joo xam ni docteur du ko gis mukk. waaye nag su ko feeñalee ci wax wala jëf moo yées
ndax su boobaa day feeñal boppam. foo fekk ku iñaan ci xol bu tàng ak bu jeex ci lay dëkk, ndax du bëgg kenn am lu baax mbaa nga yokk ci sa liggéey mbaa nga sol lu baax, te yàlla la muy jox jaam yi séddale na ko bu yàgg. moo tax sëriñ Bay Jaxate wax ni pexem yàlla moo gën pexem nit ndaxam, fa yàllay fexee yàqkat eggu fa yàllay fexee raw na bët raw na xel, fa muy yokki nit ay mbañam xandu fa. ngistal nag bu la dalee war ngaa xam ne nit ñi mënuñoo fay kenn. nit buy jëf daa war a jëf rekk te yàlla tax, bu mu bëgg ku ko gis walla ku ko naw. bokk na ci ngistal nag jëf-jëf ju baax ba noppi di wër di ko nettali, baa nga bëgg ku ko gis ba sant la ca. may nit ki mbubb te fu mu ko sole nga di ko xool nit ñi ba xàmmee nañu mbubb mi walla déet. jëf lu baax di ko wax ngir bëgg ku la gëm ak ku la naw ak ku la ko waxal. fanaanee naafila boo xëyee di lam sali bët, ku la xool bala laa laaj dara nga ni ko dama gëmmentu ndax biig dama fanaanee julli te moom laajulu ko. loolu lépp ci xeeti ngistal la. walla bala ngaa joxe mbooloo teew waaye ku la yeewoon guddi ngir ordonnance ñaari junni nga bañ, waaye bu dee mbooloo mu ñépp teew nga mën a joxe 20 junni ngir nit ñi. loolu nag li koy saafara mooy nga xam ni nit ñi ngay won say jëf tagg gi ñu lay tagg du la jariñ dara, xas yi ñu lay xasit du la wàññi dara, te it mënaluñ seen bopp dara balay mënal dara. yàlla rekk kay ki man te mooy kiy fay, kon moom rekk moo jara jëfal, moo jara seereel jëf ju baax. te it nit ki ngay wan sa jëf su xamee ni da ngay ngistal da nga koy soof lool te it da lay jéppi. moo tax sëriñ bi wax ca maxaaliqu niiraan ni mooy yàlla it murit bi am na ay cosaan yooyu ñett lañu, xam ko bu wér ne say cosaan. la njëkk moo di rëy, teg ca xër boole kañaan. kon bàyyi leen buur bi di wuyu loo ko ñaan. Iblis alkoom ja ca rëy la ko dale, xër génne woon aadama moom ca foofale. iñaan a tax doomam ja Qaabil rey rakkam. dellul ca tafsiir ya ndegam bëgg ngaa xalam. Sëriñ Tuubaa nee na ngistal dafa araam, te it képp ku koy def du am lam bëgg. kuy ngistal sunu borom daf koy mere. ñiy julli di fàtte seen borom, di fàtte ni dañuy julli ngir ngistal, sunu borom mi ngi leen di tëkku ci am mbugal. kon nanuy sellal jëf yi ngir sellal mooy safaanub ngistal. te képp kuy sellal day sori yeddaange yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. te it ñiy sellal sunu borom mi ngi leen di tagg di wax naan ñi nga xam ni bu ñuy joxe aw ñam dañuy wax ñanu koy jox ni leen lii nuy joxe yàlla kese moo tax, bëggunu ci yéen ak fay wala cant. kon xam nañ ni yàlla mi leen di tàgg moom rekk moo leen di fay. sallallahu alayhi wa sallam mas nañu koo laaj lan mooy musle, mu ni leen booy jaamu yàlla nga bañ cee jublu nit ñi, di ko def rekk ngir yàlla dana tax a mucc. daana wax naan képp kuy sellal mucc na ci ngistal. moo tax Sëriñ Tuubaa wax na yow murit bi del néewal ak lekk ak i nelaw, bul di jaxasoog nit ñi jaxasoo bu amul njariñ. del moytu jëw boo bëggee àgg, del zikkar foo toll. barig lekk day waral doo am bànneexub jaamu yàlla.
bari nelaw day waral doo am barke ak dund bari nelaw day waral doo am barke dund bari jaxasoo day waral ak loru bari jaxasoo day waral ak loru ëllëg di waral doo am aw lay wulay jariñ fa yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala bari ab jëw day waral doo génnaale ak wéetal yàlla ci àdduna maanaam booy faatu kon dama bëgg a wax ni ñeent day xañe ñeent bëgg lekk day xañe bànneexub jaamu yàlla bari nelaw day xañe barkib dund bari jaxasoo day waral ñàkk aw lay fa yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala bari looy jëw day waral doo génnaale àdduna tawxiid ju wér moo tax Ibrahim ibnu Adham nee na ànd naag lu mat 3 téeméeri wàll yu liggéeyal leen waaye ku ci nekk ci ñoom ñeent yii la ma mës di digal muy moytu lekk gu bari ak bari nelaw ak jaxasoo bu amul njariñ ak mën a jëw kon ñeent yii lu mat a moytu la ci doomu aadama